xar baay mbee noonu xaaral ma tëb nànk. Laay gees man xamee naa la may wax ngay muus muuslu. Père Souloukhou xamee nga ma. xaaral ma ñëw yow. sàcceey. Malick mon fils génnal surveiller xar bi maa ngi ñëw. sàcceey génn leen waa koñ bi génn leen sama xar bi la bëggoon sàcc. Ndumbe ma femme. waaw kay woote yàlla moo gën bu nit. nijaay gaawal. lu xew mbaa jàmm la. xanaa Malick. Malick mon fils dafa feebar lu ko dal. dara dalu ko moo ngi noonu yoon nga dem kuur. nee na lay gees man lay wëri. lu mu jote ak lay gees man. nee na da lay gees man dañoo yab. moo tax muy tëb suñu kër 3 heures du matin di sàcc xar. moo Malick loolu lu si yoonam. lay gees man yóbbu naa ko si yoon ba pare. ngoon lañu chef de quartier war a atte. en tout cas daal dugal wax ak moom. waaye damay wax ak moom kay. lay gees man xam ni dee na ba pare. dafa gees ba amatul doole. Malick su koy dóor kuuru roof muy dee si ay loxoom. un mbolde de 3e catégorie. mais Malick mbolde bi soo ko dóoroon roi des arènes sax mu këpp waxatuma la ak lay gees man. laay si boppam dafa yabaate sama moroom la nag bàyyil ma lijjanti ko rek. Malick mon fils 100 mètres dafa tàng. Rebeuss patatas il fait chaud là-bas. lay gees man soo ko laalee day dee say loxo de ñu tëj la kaso nga yàq sa avenir. laisse-moi gérer fiston d'accord. waa grawul père méttiwul amul problème. merci mon fils je t'aime. asalaamaaleykum mbaala bi tey duma nuyoo tey dama mer kaa bi dafa ma matt hey Pate Géwéli yow xanaa waxuli asalaamaaleykum nga wax fii nga ne nuyoo wuli ah bon kon wax naa asalaamaaleykum kon je le retire délégué nangu naa sama asalaamaaleykum wax ji fin waxe li ci kaa bi tey chef de quartier dafa mer ku meru chef de quartier tey ñëpp a mer mbooloo mi tey kaabu critique la kaabu doy waar tabaski bi dañoo sàcc ba sàcc xaru chef de quartier bi ci koñ bi alaaji Souloukhou mii toog dañoo sàcc xaram mais moom yàlla dafa def sàcc bi rëccul dafa dàq ji sàcc bi ba xàmmee ko ñëw fii si kër chef de quartier boole fi sàcc bi Pate Géwél yaa ngi may tooñ de sàccuma xar sàccaanuma xar. waa sàccoo xar bi waa léegi kañ lan nga doon def 3 heures du matin kër jàmbur bañ jàpp la waaye dama doon doxantu guddi gi dafa tàng ma génn di jël air nga am ay sàccuma xar. jël air ba ci tëb miiru jàmbur ne rëj si dëgg këru jàmbur yow sax xaaral bañ jox la parole nga soog a wax délégué la parole est à vous prenez la parole yéen waa koñu bi xamu leen yéen laay waxali ma ne dootu lu may kenn dara fii tabaski jotu ñu sàcc karu chef de quartier amul kenn ku rey karam mu indi pooju kër chef de quartier wala ndawali chef de quartier wala mbaq chef de quartier yéen tabaski ngeen maafe laan demee ñii laaxi laan demee man tabaski wul man chef de quartier meru na ndax maafe wuli ci yàpp bi ci bëri laa ne ma maafe mbaa ma dëngi ni maafe jigéen dëgee chef de quartier xoolal loolu indiwuñu fi de soo xullee ba ñu sàcc sa xar sa affaire la ñun on a bien mangé le jour de la tabaski on s'est régalé avec de la viande. alaaji Souloukhou yow nga bonu sa mbokk jullit bu amul dara nga may ko yàpp nga may pooju devant wala pooju derrière wala pooju milieu ak sa ndel bu rëy bi bu mel ni autorité APR noppili wala gars yi ñu tapala ci ndel nijaay yow de laa doon xaar damaa war a génn. Ndumbe ma femme yow xanaa toggoo reer. nijaay su ma ñëwee lu mu guddi dinaa ko togg. mais man damay jënd kër yi kenn nekku fi de. yow foo jëmati yow nijaay li ngay sant di génn léegi bari na de. mais Ndumbe j'ai pas le droit de sortir yow foo jëm sax yow ba pare. première quart de finale kiis bi tey la. mais man foofu laa jëm parce que tey man maa war a jouer quart de finale. waa nijaay yow kon maag yow ñoo daje. Ndumbe ma jolie femme jarul ngay dem de bàyyil ma forfait la. forfait xalaatuma ko. yow xanaa duma sa jëkkër 500 000 su ma ko gañee du si kër gi laa koy indi. mais man tam su ma ko gañee ci kër gi la jëm ci. Ndumbe bul dëgër bopp
yow boo ñëwee sax dama lay gagné parce que aayoo classe góor ñi nga bàyyee sem 2 tous xamoo ko. xool ko muy xaste gàttaaya. man nijaay j'ai fait les bancs de damaa jàng. ah sama gàttaay ngay tudd yow sama gàttaay moo la dugal si man moo lay daaneel de yow maa tax nga mel nii de bi ma lay takk éthiopien nga woon dangaa sewoon ruuj. yow waxala dese del wax ak sandal bu leer. tu oses parler de mon dal. Jackson biiru maa fee. laaju Souloukhou bopp ya boy. Jackson konan bopp ya boy yow. yow pourquoi est-ce que tu m'appelles biiru maa fee. Jackson bàyyil siisu bi sa biir bi su ngandul woon duma la wax biiru maa fee. laajuma la dent noppil tëdd bukki. konan tëdd bukki man. Jackson nag léegi ñeme nga ma de. waa alaaji xaal yow tam mu xalam moo xew. yow bi nga duggee ci kër gi ba léegi waxoo fi dara lan la danga feebar dafa am ku dee. waa mais père xaali yow boo waxul lu la metti naka la ko nit ñi di xamee ana soxna si ak Amadou ñu ngi si jàmm. waa père bàyyil sa gañ yi nag nga wax lan la ngay tawi sa kanam gi nii mel ni kuy ñaawle. Malick defal nank rek yow kii sa papa la. papa ba si lan du wax nit ñi lan moo xew. waaw mooy sa papa téléphone mu ñëw gaaw xëy na bu ñëwee xaalis dina wax ak moom bokk. Malick mon fils. kan xaali mu ngi kër ga. lu ko dal mbaa jàmm la. waaw maa ngi ñëw léegi. xaali mon ami mbaa jàmm la. xaali doo ma tontu. moom de mu ñëwee ba léegi nangul wax ak kenn nijaay sooy wax ak moom sax du la faale. xaali ana sa waa kër ñëpp a ngi ci jàmm. xaali xoolal bul ñu fontoo de. parle mon ami. waa nijaay bu ko yuuxu yow tam da waxal nànk rek. kii dara jotu ko te kenn deewul. xam naa ko bu baax je le connais. léegi garaawul xaali wax ma lan nga bëgg ndumbe toggal la ko añ. après Malick attaayaal la. loo bëgg a añee tey. mbaxalu Saloum. xaali nag yow mag mu réew nga ku yëbaate nga.